waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngeen leen ci weer bu tedd bi ñu dugg di shahru ramadan nga xam ne nee na lépp ngëneel la lépp xéewal la yàlla may ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim génn ci alhamdulillahi rabbil alamin te ñu bokk ci ñi yàlla nangul na waxee na as-sawmu lii wa ana ajzi bi yàlla nañ ci yàlla boole bunt bi nekk aljanna bi tudd riyaan ñoon bin ne woorkat yi ñoo ciy dugg yàlla nañ ci bokk nee nañ ku dul woorkat doo ci dugg waaw bis penc dañuy woote ani woorkat yi ñu ne ñu ngi nii ñu leen ñeente fii ngeen di jaar bu woorkat yi duggee ba mu jeex mu tëju keneen dootu fa dugg yàlla ñu yàlla boole ci ñi fay jaar ñu def ko mas ñaan la rek te daw ndax ni mu demee la xam naa nag ñu bëri nañ ko gis waaye dana am leen ci jaaxal tey ndax ñu bëri naa wax ne allahumma salli alal mawsuufi bil juudi wal karami waaw xam-xam la de du ma ko dindi de noonu la ko dalaayilu ittee waaye lasaraar mooy loo xam ne dafa mel ni rek scientifique buy def recherche découverte tout le temps dina gis lii mu dem ba ci kanam mu gisaat lu gën a fort la mu gisoon moo tax ñuy gëstu ba yëg ne buñ ci yokkee wa sallim bii dina am fu mu ñuy yóbbu te ñu bari da nga gis ñu naan la dama koy zikkar ba sonn waaye duma ci gis dara ma ne est-ce que lu dañ ko rocci wala boog dañ koy déyante suñu biir ndax dañ ma koo déey waaw buñ la ko déeyul doo ko xam ñu bari allahumma salli alal mawsuufi bil juudi wal karam rek la ñuy jël waaw mais buñ la déeyul baat bi dafa naa ne pour nga jëriñu ci salaatu bi du yomb comme déy nañ ma ko nag ma déy leen ko jox leen ko sukkaru koor allahumma salli wa sallim alal mawsuufi bil juudi wal karami boo ko wàññee daf la jox 1448 boo ko divisé par 4 mu jox la ñeenti baasitu tur yàlla bi ñuy wax baasitu 312 fois 4 waaw yow su salli wa sallim alal mawsuufi bil juudi wal karami 1448 ginnaaw bi nga bindee xaatim bi ngay njëkk a binde Musalasul Ghazali yu la fii ngay duggee 2 3 4 5 6 7 8 9 10 fa bi mooy fulus mooy jàpp 416 ba tey 416 bi am na foo koy dugal ci lii mu jox la 3 baasitu ni nga koy bindee boo ñëwee nga yaatal fa bi def ci som bi nga soxla wala def ci almaal rek def naa moo gën a noppale xaalis nga soxla def ci xaalis rek bu la neexee nga sangu ci bu la neexee nga boole koog misk di ko raayoo di zikkar lii wala nga bind ko noonu lem ko def sa poche am ñoo xam ne koy bind ci kayitu xaalis waaye nag comme man jarbu ma boobu bi ma jarbu mooy danga koy bind nii di ko raayoo di liggéey lii mooy iftitaax bi lii ngay ubbee allahumma salli wa sallim alal mawsuufi bi juudi wal karami 8 40 200 1000 qul huwa allahu ahad allahu nga taxaw yaa samadu 416 lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad nga ñaar qul huwa allahu ahad allahu yaa samadu 416 moom laa ne boo ko defee 3 fois mu jox la lii lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad nga jëlaat qul huwa allahu ahad allahu yaa samadu 416 lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad muy ñetti yoon muy am nga lii nga donc ku tëjawaat ak salaatu bi mais bii fa 416 nga koy tëjee adadu fulus allahumma salli wa sallim alal mawsuufi bi juudi wal karami 416 dépense koor gi da laa jaaxal wala xëy na poos bi taxu ko kii noonu laal leen ngeen xool man dama ne kenn essayé dama naan def leen ndax ki essayé mën naa am xëy na position ba mu taxawee wala nam koy duggee parce que buy jàpp ne day essayé mën naa am bañ a am résultat zikar boo ci dul dugg ak yaqin doo am résultat ak tur yàlla boo mënti yor boo sikki sàkkar ñàkk nga waaw moo tax du bul jox nit na ko essayé déedéet ne ko liggéeyal jëfeel waaw bu ko jëfee respecté charte yi ala kulli xaalin dina am résultat Musalasul Ghazali yi nag ñu bëri dañ ko daa weexal comme nii ñaax def waaw noonu lañ bëggee ku koy liggéey waaw nii nga koy weexale
waaw waxuma leen laaj xaalis de weexal bii comme ñii ñaax def voilà noonu lañ koy weexale ñu bari en général ñu ko xam noonu lañ koy weexale buñ koy liggéey am na xam dañ ko hôtelier spécial buñ paree si miwaat wékk fa waaw noonu lañ koy bëggee soo bëggee mu gaaw a dox zikatur yàlla yépp li ci gën mooy lii weextaal su mën a nekk coton moo gën waaw bu mën a nekk coton moo gën boo mënee am libaanu zikar nga di ko taal moom tam day attirer rawxaan yi dina gaawal ijaaba bii dindi lépp lu nekk ci yaram raxas moo xam cat làmmiñ gémmiñ lu mënti doon lépp lu bon luy lore ba ci sax am na ñoo xam ne mën nañ laa salbu day am da nga yor sutur yàlla di ko liggéey benn Assane Diagne toog fee xool la xam ne yow mii am na loo yor mu làqatu ci ruq def la muy def xam la nga yor mu dóor la gàllankoor soit loolu dootoo ko laalati wala nga ñàkk ko abadan wala dootoo xam fu mu féete waaw waaye nag bu ma ànd ak tooñ waaw li daloon waaja doon tëkku sëñ Babacar Si ndax tëg ko fekk mu nekk xale ci bi muy doon Maodo mu xeeb ko ci at yi waaye kii moo doon Maodo xale bu ndaw bii man daal mag ñi ñàkk fay na ma gi tuyaawoon xam ndax ñàkk fay da rek ndekk bi mu koy wax ci xel mi sëñ Babacar Si nga koy dégg ñu naa timis rek mu njëkkante taxaw ci minbar bi ñu li xaamal ko góor gi Fatiha réer ko complètement waaw mel ni musta mokkal Fatiha waaw sëñ Babacar nga ci ginnaaw di ko déglu rek sa waay mënut a fexe ba jàng Fatiha dañ ko mujj xëcc teg ko ci ginnaaw sëñ Babacar Si na diw mu ne ko am na ko taxal ci kanam nga jiite nit ñi waaw ba mu paree bu jéggalul woon fa lay jaar ñàkk Fatiha ba keroog muy dee waaw moo tax xeeb baaxul waaw xeeb baaxul da ngay bind wala yauduhu hifzuhuma wa huwa al-aliyyul azim 66 wa qadimna ila ma amilu min amalin fa ja'alnahu haba'an mansura 66 sa yuhzamul jamo rek boobu rek ñaar kàddu yooyu nga jël 18 fi yawmin nahsin 18 fasarfa anhu kayduhunna innahu huwa samiul alim 17 salamun qawlan min rabbir rahim 19 alam yaj'al kayduhum fi dhalilin 19 surtout tabata daa ba mu jeex ñett ixlaas ñett falaxi ñett naasi ñett nga dem ci garabu xay nga jàng fa Fatiha nga xas penku soowu càmmoñ ndeyjoor ñeenti xas yooyu ngay xasandoo ci xay bi bu fekkee ne munoo ko soo amee ko la ko mën a defal mu defal la ko sama góor ga nee na ma bu fekkee ne nag loolu munta nekk bu munta ne nga dem ci ñeenti jaaykatu garab yu bokkul nga ko ne mu jaay la xasum xay waaye loolu mooy bi fi sës mais bi gën te gën mooy nga dem ba ci xay xànc fa ñeent man yàlla dafa dogaloon suñu buntu kër dafa fa ma njëkkoon dëkk ci 10 dafa sax da ngay génn ci buntu kër gi rek mais nag bu la fa paa bi fekkee moom boo moytul di nga dem kaso waaw waaye da ngay négocier comme day tëj waaw léegi dañ ne bu fekkee ne munoo dem jëli ko da ngay fekk ñeenti nit ñu bokkul waaw ñu kenn ku nekk nga jënd ci moom xas waaw boo ñëwee nga jël fa ne benn mais bi gënoon mooy nga dem ba ci garab gi xasal ko sa bopp wala nga santaane koo wóolu mu xasal la ko même donc da nga koy neexal sax nga neexal ko mu xasal la ko boo ñëwee ci kër gi da ngay jublu penku nga sangu benn yoon nga toog ba seram fendi nga jublu soow sangu benn yoon ba seram fendi nga jël ndeyjoor sangu benn yoon ba seram fendi nga jublu càmmoñ ba sa yaram fenn nga jël ñeenti xas yi nekkoon ci biir yooyu nga gas ko suul lépp lu doon liggéey ci sa yaram dañ ne ko la liggéeyati ñu def ko neen def xay yooyu waaw ku lay jéem a salbooti moom ci boppam la mu yor da koy ñàkk yow mu yor da koy ñàkk moo xam làmmiñ bët lu mu mënti doon moom kay li lay may jàmm mooy ñu bàyyi laak sa indépendance ñu koy waxee waaye ku la laal moom dina xam ne laal na laalaaki waaw ku ci am mbokk mu la ko mën a utal mu utal la ko waaye na waaleykum salaam yow mënoo woon na teel a ñëw tuuti ne ma dinaa teel a ñëw comme ça waaye yéen daal du mooy seen ustaas wala du moom du koy jàngale ram moom laa ko tegoon de moo tax mu ngi may xoolaat aywa wala yauduhu hifzuhuma nga bind ko 66 fois boo ko mënee bind soo ko mënul nga bind lu ko wa qadimna ila ma amilu min amalin fa ja'alnahu haba'an mansura moom tam 66 sa yuhzamul jamu fa ngay yem 18 fi yawmin nahsin 18
fa sarafa anhum kayduhunna innahu huwa samiul alim 17 salaamun qawlan min rabbi rahim 19 alam yaj'al kaydahum fi tadlilin 19 suratul masad muy tabade daa mu jeex ñett ixlaas ñett falaqi ñett naasi ñett nga tëje ko lii ñuy wax xaatimu Suleymaan ak alhamdulillahi rabbil alamin mu juróom-ñaari si ñu bés bi kii rek ijaabatul xatti la lii rab ñemewu ko seytaane ñemewu ko jinne ñemewu ko kii boo ko bindoon sa buntu nekk amul seytaane bu fa ñemee dugg juróom-ñaari si ñii rek juróom-ñaari si yii soo ko bindoon tey sa buntu nekk surtout fii féeteeg néeg bi nii nga bind ko bàyyi ko noonu xamul lu fay fàdde di waaye dootul nekk rab dootul nekk jinne te dootul nekk seytaane tamit waaw ci lu wér. am na ci ñoo xam ne xaatim ba la ñuy tëgg di ko def jaaro di ko sol ñii di ko sangoo mais nag ñaari façon la moom bu dee jaaro ba ñaari façon la am na buy jalbu am na buy dafoo il faut nga xàmmee leen. bu ko defee bii ni ma ko waxee sànq ndax tey moom du ma yàgg ci tableau bi damay ñëw dawaat nu mu gën a gaawee da ngay bind xaatim bii boo ñëwee ba ci fii 416 mooy fi war a nekk mooy fulus mais da nga yaatal faa bi comme ni ma ko yaatalee nii moom ngay yaatal nga bind fi sa aajo bu la neexee defee almaal noppalu rek def ci xaalis rek soo ko bindee ba mu paree soit wa ilaa bu la neexee nga def ci parfum misk di ko raayoo bu la neexee nga sangoo ko benn yoon su la neexee nga bind ko ci kayitu xaalis def sa poche mais kayitu xaalis nag man binduma ko ndax man damaa xaw a nay ci côté boobu man dama yàq xaalis jël xaalis bind ci xaatim moom man kay na kayit bu weex rek wala boog ma jël kayitu xaalis natt ci kayit bu weex bu tolloo xaatim bi ma bind ko ci am na ñu def noonu waaw dañuy jël billet moo xam billet 10 000 teg ci kayit bu weex natt ko mu tolloo net ñu rëdd ci xaatim bi def fii lañ cay def buñ paree bu la neexee nga naafi lu la neex. gis nga salaatu bii rek kese sans lii rek salaatu bii kese ku mu neex à part de demain nga jël ko ci weeru koor la nekk fexeel ba am ci 700 par jour. allahumma salli wa sallim alal mawsuufi bil juudi wal karami fexeel ba ci am 700 par jour bëriwul ah dafa génnaat waaw moo tax ñu déy ma ci lii waaw dañ la koy déy boo yàggee ci restaurant yu bëri di nga ko xam suñ la ko déyee léegi tegtal bii moo lay wan ne liñ la déyee wér na kii ñeenti baasitu la di ñett ci lii di ñett ci fulus moo tax ñu bëri lii dañ koy dindi dañ koy rocc mais boo demee ci dalailu kii nekku ci allahumma salli alal mawsuuf moo ci nekk mais lii mooy lasaraar waaw li ngay xam te duñ la ko jàngal waaw la ca ginnaaw téere ya waaw mbooj kontaan na allahumma salli wa sallim alal mawsuufi bil juudi wal karami nga def ko 8 40 200 1000 muy ñeenti baasitu 1248 moom la jàpp mooy adadam nga jël qul huwa allahu ahadu allahu nga taxaw yaa samadu 6 10 400 nga eggale lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad muy benn nga defaat ko noonu muy ñaar nga defaat ko noonu muy ñett mooy jàpp nga lii nga tëjewaat ko moom tam salaatu bi même tam 416 nga koy liggéey xam nga bii ñett nga ko am ñeenteel bi ci moo la yóbbu fii kon bii mooy complément bi waa kay allahumma salli wa sallim alal mawsuuf bil juudi wal karami 416 ak ñett yi muy ñeent mu jàpp la mu jàpp nga di ko laal ci ki bëgg yàlla di ko may fu mu toll lu mu tëyee boppam ndax jaamu yàlla ñaar a koy def pour mu leer bu ci amul rek jaamu yàlla day sooxe xaalis a koy def ak yaram lan ko wax soo yorul dara munoo jaamu yàlla war a xëy suba war a joxe dépense bu wóor na ni 10 heures 11 heures nga jot te dërëm nekk ci poche bi boo dee gor doo nelaw de waaw boo dee gor doo nelaw kon jaamu yàlla alal ak jëmm ñoo koy def am na ci yoo xam ne jëmm rek ko koy def yu mel ni fi ñu toll nii di weeru koor aji màkk sax xaalis a ngi ci loolu xaalis ak jëmm koy def asaka xaalis a koy def waaw asaka jaamu yàlla la waaye xaalis a koy def waaw mais lu mel ni julli woor kooku jëmm jee ko moom kon il faut que xaalis bi associé ak jëmm ji yow nit ki il faut nga am xaalis boo amul xaalis boo ko il faut nga am xaalis dañ ci sabablu nag ci sabab yàlla may la li wëtu wër mooy ku ci toog 9 jours yu jokkaloo moom ala kulli xaalis moom xaw ma lan mooy nekk ci sa problème mais dootu lekk xaalis ci kàttanu yàlla fexeel ba assuré 9 jours yi ku mu neex nga bàyyi ba dimanche bii di ñëw nga tàmbali
am na ñoo xam ne bu dee jullit suba bis ni ki suba aljuma la ñuy tàmbali. tey ku dem sa kër bala ngay tëdd fexeel ba dóor ñaari rakka bu ci nekk ginnaaw fatiha inna anzalnaahu ba mu jeex 27 fois. benn dina nga mën nga cee am yoolu ko woor weer bi yépp, mën nga cee am yoolu guddi laylatul qadri, mën nga cee am yoolu ñu jëkkal say bàkkaar yi nga defoon ba weeru koor gi. waaw bala ngay tëdd ñaar rakka bu ci nekk ginnaaw fatiha inna anzalnaahu ba mu jeex 27 fois nga doog a dóor say naafila, wala boo naafila bay bëgg a def sa witar nga def ko tëdd nelaw jaamoo ko yàlla def ko addiya rasulullah. waaw di nga am yoolu woor te du bokk ak li nga woor nag de. waaw du bokk ak li nga woor, di nga am yool bi te du bokk ak yow li nga woor. waaw te mën nga amaat tamit yoolu guddi laylatul qadri donte xamoo kañ la, kenn ku nekk da nga jàpp rek, ñu dañoo jàpp dat ñuy jàpp dat, waaye ki xam dëgg-dëgg dat bi mooy yàlla subhanahu wa taala. mais boo ko defee noonu moom yàlla may na la yool bi, ngeen bañ ko fàtte. kon bii zikar la, bii bind la, defe naa leer na. jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah. tey moom du ma commentaire, du ma yàgg.